seen noppu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. Pokola ak Talfa dañ leen convoqué CNG dinañ dem wala duñu dem. mais dinañ dem incha allah convoqué nañ leen dinañ wuyu ji semaine bii di ñëw parce que li tax demuñu ba le passé li information yi ma ci am Talfa ménagère am di Pape Diagne Seras papaam moo wàññeeku muy rakk papaam ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ko masaw loolu moo tax Pape Diagne demul woon mais Abdou Bakhoum mi ménagère u Pokola demoon na CNG toog bi mu ñëwee ci la am information bi ne Papa Diagne doon na ñëw mu xëy rek papam gaañu loolu moo tax demul mais CNG ku mu woo da ngay wuy ji jàppuñu dañoo bañuñu wuy ji de c'est-à-dire malentendu moo ci am Pape Diagne moo amoon dese loolu moo tax demuñu mais Abdou Bakhoum demoon na di xaar mbërëm ci diggante bi lañ ko informé ñu renvoyé waat ko naa renvoyé boobu nag la nit ñi jotul jot circulaire bu njëkk bi te jotuñu bu mujj bi incha allah semaine bii di ñëw ci kàttanu yàlla dinañ wuyu ji ñu dem déglu leen lu ci war a ñu def ko ci kàttanu yàlla. yooyu dafa mel ni instant bi pay-per-view bi mi ngi daw instant bi commencé nañ ko gis ci plateforme yi ñu koy jaayee. waaw pay-per-view bi commencé na jaay ñu ngi jaay diaspora bi 13,99 € suma juumul Sénégal ñu ngi koy jaayee 5000 francs billets yi tamit stade supporter 5000 francs la tribune amateur 10 000 annexe loge 20 000 loge officielle bi ñu ngi koy jaayee 50 000. mais bay lamb yi nga boole yëpp ay grand combat nga jaay ticket bi gën a ndaw 5000 francs. waaw mais xam nga tey li may wax à chaque fois rek tey bu fekk jarul nit abus de pouvoir kenn ko def jàpp ni maa yor lu neex rek dama war def lu ma neex non man fonctionné wu ma noonu da ngay xool lu raisonnable rek 10 combat la jàppal combat bu ne 500 la rek nga yombalal ko askan bi yombalal ko amateur yi ñëpp ñoo mën a séddaan si loolu kese la mais du leneen. Baye secret Baye lan la Baye bu ñëwee Albourakh Events ñu xam ni Albourakh taxawal na lan la secret bi lan la Baye. secret bi sori yow. kon xanaa malfaiteur bu mat bi la. waaw Bourguewal la moom loxo bu gën a jigéen boog Fadam. jërëjëf Baye. ñoo xam say nijaay lañu ñii say papa lañu amoo sax kàddu di ko wax mais dafa fekk ni Tapha Nar ni muy waxee nii soo ko déggee wala ko xam da ngay jàpp ni géwël la wala kuy dara la mais nit damay ni su fekkee da nga dem jënd xar mu ndaw wala nag bu ndaw di ko yar yow doo yàkkam lu mu màgg ba nga mën ko jaay prix bi nga ko bëgg a jaayee loolu nag li muy tekki mooy ñun Tapha moo ñu yar moo ñu tette boobu ay nitam di def résultat c'est normal mu am kàddu yi muy wax nii di ko wax te ñun Pikine lu ñu fi mën a am rek juddoo wuñ fi yaroo wuñ fi dëkkuñu fi mais fii la ñuy fréquenter chaque jour bi ñu daan jógee Guédiawaye di ñëw Pikine dañuy jël taxi ñëw nañ jël nañ fi taxi ñëw jël nañ kalandoo ñëw fi jël nañ super ñëw fi jël nañ suñu oto bopp ñëw fi te lépp ci début bi la commencé boobu li muy jàngal mooy lii bu ñu màggee ñu mën a xam fu ñu teg suñu tànk chaque jour su ma ñëwee Albourakh te naan ma Tapha Nar léegi la fi jógee wala ñëw na fi sànq mais ña fa nekk du ñu comprendre lan moo tax mu fi ñëw fa pour ut si dara ñëw fa pour waxtaan mais day ñëw xool li mu jëmba ndax mu ngi màgg wala muy tegu ci yoon te bu tegul ci yoon dina ma wane ma bàyyi lii nga def ni tegul ci yoon dama teg ko ci yoon parce que loolu dafa yàgg man Aziz suma mag la suma kilifa la suma lépp la bi ñu daan ànd gën a nekk xale chaque jour mënuñoo toog ñaari fan ñett yu ñu dul xuloo Tapha moo may woo ay si boppam dañuy xuloo ba pare mu dem ci Tapha ne ko sa booy bi de dàq naa ko wala def naa ko nangam wala moo ko bada jonn Tapha day ñëw na ma bàyyi li ngay def yëpp nga dem tuubal Aziz jégal ko su ma woowee si dibiteri wax ba ñëw su may yenn saa yi su du may ñibbi du ma yor paas mu làmb ci poosam paas jox ma dem ci sama yaay waxtaan ak moom ne ko fexeel bàyyi mu delluwaat ci Aziz parce que li mu bëgg du tey bu mu fi jéem dara na bàyyi ba ci kanam kon résultat yooyu yëpp tey
su fekkee da nga samp kër wala nga samp dara doo toog ñaari fan ñett yi mu fa ñëwul toog naa ay jamono alburax dama ko tëjoon mu woo ma ne ma la moo tax nga tëj ko demal nga tijji ko même boo ci amul dara nit ñi fi fréquenté rek dafa baax bul bàyyi lii mu sedd demal nga tijjiwaat ko boobu aw ma woon mooy yi ma ko tijjiwaat mais Aziz fexe na ba ma tijjiwaat te wóor na ma loxoom génnu ci parce que am na loo xam da koy def du la ko yëgal du la ko wax kon tey suy waxee nii bàyyi position bi mu nekk la moo tax il faut nit ñi comprendre loolu muy suma mag di suma kilifa di suma lépp tey Pikine lu ñu fi am rek ginnaaw yàlla moom moo tax à chaque fois dafa koy wax fu ma nekk fu ma nekkul bu ma xamee Abdou Bakhoum mii ba ci Malaw ba ci Papa Tafa Sow Jules Baldé ñëpp moom la te dara du ñaaw ni nga ko gisee nii la mel xam nga li may wax léegi mu def ay 20 ans wala 25 ans te dara du changé moo tax tey moom contentement boobu parce que ñun ñëpp kenn mënoon na ci manqué kenn bañ ko fekkee waaye ñëpp ñu ngi teew keroog rek maa ngi koy fàttali ci télé bi dañu ànd benn jour dem stade lamb Iba Mar dugg ci oto ba ñu ñëwee ba tollu autoroute am ku ñu doon saaga ndey dafa ne bu leen wàcc xale yi taxaw leen bi mu wàccee même bi mu génnee béjjën dama ne Tafa est-ce que mën na yor sa ngaanaay doon dàq ji waaji ba waaji daw comme nga xam ne yàgg nañu tette yàgg nañu dimbali yàgg nañu woon yoon kon làmb lu ñu ci am rek da ngeen di jàpp ñoom ñi ñoo tax ñu am ko yenn saa yi nga def benn kii bu doy waar sax ñu ne la fan nga ko jëlee fekk mag ñu mel ni ñoom ñoo ne ci ñoom te du ko waxee du ko wane du ko doxee kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Jacob nag suma rakk la man damay wax ni làmb ji mbër yëpp sumay xarit lañ mais dafa am ñaari mbër yoo xam ne sumay nit lañu sumay mbër lañu ku ci mel ni Jacob Baldé ak Wës Jàmbaar li tax moo koy wax mooy dafa am jikko yu ma gis ñoom yoo xam ne gisuma ko ci mbër yu bëree bëri Jacob bi mu gën a nekk xale boobu maalo mooy feesal ay xaram maa ngi dëkk Mamel day jékki-jékki rek taal motoom ñëw fees xar yëpp am ànd demaat ñaari at yi passé la ko deful te man maa tax li tax mu defu ko ci man la benn bi dañu tuxu yëgul ni tuxu nañ mu ñëw ma ne ko Jacob léegi nekkatoo Jacob bi nga nekkoon champion nga leader nga del toog mu ne ma noo bàyyil yoolu waay ma ne ko non bul ñëwati bàyyil ma tuxu xamul fi ma tuxu deuxième bi mu may woon nag mu ma ko jël parce que boobu bëgg naa ko teggil coono yi parce que bu fekkee mbër mu ndaw nga dem ba nekk mbër mu mag yenn yi mënatoo ko loolu moo tax ma déchargé ko combat bi ma njëkk a tëgg dama ko laaj ñaat lañ lay fay mu ne moom du ma waxaale wóolu Gilles bi ma wóolu Gilles dana ma xale yi sama diggante yow sama ñëw ci moo woo ménagère am Pape Diagne mu wax ma même chose ma di ma vérifié ba xam li ñu ko fay ma ne ko lii lañ la fay mais dinaa la tegal double bi depuis boobu ba léegi noonu la ñuy àndee même combat bu ma ko organisé wul dina ma woo sax ne ma promoteur nee na ma nangam ma ne ko non date yi may am day sore demal nga bëre ji kon suma rakk la suma xarit la yàlla boole nañu seytaane musal rek ñu gën a ànd bu baax a baax te xam naa ne dara ko yàq en tout cas daal kontaan naa bu baax kër gi man doom laa fi famille laa fi lépp laa fi man dama fi fréquenté sumay rakk dañ fi fréquenté Ama it ak waa kër geeg ñëpp dañuy fréquenté suma kër muy Jacob di Pokola di Ama di Babacar di ñëpp maa ngi leen di sant nag bu baax kontaan naa ci bu baax a baax lii rek laa amoon li ma doon seede maa ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf. te xam nga ki lay jox ak ki lay xam nga ki lay na tolloo fu ñu nax doo dofoo te jàng nga góorgóorlu déglu lépp looy waaj waxuma loo dugg ndax loo dugg ba bari yaaj dugal sa bopp waaye lépp looy waaj waxtaan ci ak ñoom duñ la suruxal dañ la teg ci yoon dañ la wax te liñ lay teg yëpp sa njëriñ la yow dëgg la ñoom kat sant yàlla de fi ñuy àgg nañ fa la mënoo leen tere dem seen yoon de yow nag nit nag du ne la kaay ma puus la may déglu koo xam ne yow amoo pono nga bëgg maa bu tubaate amoo pono ma gis 4x4 bu gaare yow dama lay nuyu du ma la jox loxo fee laay dugg ca kilim ba ñu taal ko dem amal fayda jàpp fi nga jàpp da yow sax dañ lay dolli rek mais daray war newul ci yow dañoo ànd kër Baye Baye yëkkati xaalis jox la nga dagg xaay bi ne ma père teel man la yow man maa la war a jox tolloo ko fa mu war a joxe yow nga ne ma déedéet ndax yow dama la war a jox parce que li ma war ci yow ak Souleymane ak ñoom baaxuma nu ma la defaguma ko ci yéen ndax jëndala guma leen kër yóbbu leen màkkate daf maa war ci yéen barke sëriñ mi ngi nii li ma ko fenal xoolal ngor googu ngor googu nga am kii man maa ngeen ji kër gi aw ma ci xarit ñaari xarit laa fi amoon muy Falaye Balde ak Papa Balde mi ko jur moom maa la wa ngi nii Tafa Sow ngi nii kii ak papaam ñun ñett ñoo doon ànd guddi ak bëccëg dëgg la boo di xeex ñooy xeex loolu sama kanam bu ñuy nàccee dañuy sar jaar fay sër bu ko yëg dëgg la waaye dama la bëgg a xamal ne Baye
sa ko ba ngi noonu xale yaa ngi noonu boo ci mën a jàppale ko ngir yàlla ndax it gis nañu fu dara nekkul dara ba dara nekkul dara ba koy nekk màggat nga def fa dara dafa gay numéro 2 mais buy dewal tey oto am yaakaar am kër say jëmm ji ñoo yaakaar la yaakaar sa jëmm ji lañ jàpp yéen xeebu leen kenn lu ngeen mën a dimbale yéen koy dimbale yal na leen yàlla jàppale déedéet barke Rasulullah mu leb xaalis bu bari jox ma ne ma waalee la ko jox ma bëgg a def xaalis bu sama poche mu ne ma déedéet wàññi ko barke Ahmadul Xadim ma wàññi ko muy xaalis bu bari yal na la yàlla defal jàmm dama wax ne xel mi nga yor du xel mi nga jiital du xel mi nga dénkaane rek mooy xel mi nga dénkaane mooy looy def lu ne koo laaj ku ne danaan bu doon mën a juróom-ñeenti bu doon mën a nag ak bi nga yor muy fukk da ngay daal di xam fi nga jëm yal na leen yàlla defal jàmm man yéen ñëpp samay rakk ngeen maa leen yàlla fii barke Ahmadul Xadim mais kenn ku ci ne jëfal nga ma loo xam ne mënu la koo fay kon dama leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm may leen wér fan gudd ànd ak wér ak wërsëg wu doomu aadama yëpp xaj yal na leen yàlla defal jàmm toog lamb indiwu leen fi bu lamb amee ñi ngi fi bu lamb amul ñi ngi fi ñii dañoo dëkk ci kër ñii moom lamb indiwu leen ci kër gi waaw léegi nag yëf yi dafa xaw a kii waaw mais neexoo gis na nga ne ko sa grand frère yi yàlla sa jàmm Baye Ndiaye ana Masata Baye Ndiaye ana Masata mi ngi waaja tëggat yoon bi waaw gaar ni dina ko jëlee xaaral waay Baye Ndiaye waay Baye waay kan moo gaar fii waay Baye waay sa patron ngi sa waay ngi nii de xaar ma yow dem ma ay yow maa yow xaar ma yow waay Baye waay